asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi mooy Alaaji Bougane di ko ñaanal di ñaanal njabootam. ñu ngi nuyu aussi personnel bi nga xam ñoo boot si ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp di ñaan yàlla def jàmm si réew mi def jàmm si suñu voisin yi muy waa Gambie yàlla bi soo ndox mu sedd. ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñooy safoo émission seen wérgu yaram di rafetlu bàyyi xel bi nga xam ne ñaa ngi koy bàyyi xel émission bi li ma leen waxoon rek incha allahu rabbi daañu fexe ba fu nit toog ak lu mu sori boo geestoo gis lu ma fecc tey nag dafa am lu nit ñi di jànkoonteel mu rawati si jigéen ñi muy jeeg yi nga xam ne dañoo ne si sëy ak jànk si nga xam ne dañu ko sëy muy jafe-jafe bu ñuy jànkoonteel seen biir néegu sëy boo xamante ni fokk ñu waxtaane ko ndax ñu bëri daal dañ ni bu ñuy sëy du ñu yëg bànneex am na si ñoo xam ne dañ naa la mosuma yëg bànneex am ñoo xam ne dañ naa la bi may sog a sëy day dugg si néegu sëy yëgoon naa ko mais yëgatuma ko fi mu nekk nii am ñoo xam ne dañ naa la dinaa koy yëg léeg-léeg mais léeg-léeg mu dem am ñoo xam ne dañ naa la du ma ko yëg bu may ànd ak sama borom mais bu may gént dinaa yëg bànneex mu nekk lu doy waar mais boo xoolee ba si biir ñépp ñuy jànkoonteel ak jafe-jafe boobu mënuñu bokk benn façon faj déedéet ku si nekk rek na muy ñëwee si yow maanaam sabab bi lañuy basé pour mën a lay saafara am na ñoo xamante ni dañ leen di xarfal muy li ñuy wax excision bu ko defee am na lu ñu leen di xar lu di nag ñi xarfal ñëpp ñooy perdre yëg-yëg mais si ni ñu leen di xarafal am na ñoo xam ne dañuy fay jaare perdre yëg-yëg am na ñoo xam ne dañu leen xarafal seen yëg wàññi ko mais mu des am ñoo xamante ne ay soccet la ñu amoon aussi ñu dagg ko mun di leen jafe-jafe ñenn ñi doon jànkonteeg ak feebaru sëy yu mel yenn xeetu infection yi fajuñu ko mu dem ba ni leen jafe-jafe am ñoo xamante ni cité lañu am mu tëj leen am ñoo xamante ne dañu am jàngoro kajoor ndax boo amee jàngoro kajoor nga ba yenn saa yi métit ngay gën a yëg ka bànneex am ñoo xam ne seere bu tar la ñuy am aussi seere bi téye leen am ñoo xam ne dañuy am diabète aussi ndax boo amee diabète day indi li ñuy wax rétrécissement des vaisseaux su ko defee deret ji na mu waroon a irriguer di suuxat maanaam yenn partie extrémité yi du fa mën a àgg te xam nga ni bànneex bi si deret lay jaar kon loolu bokk na si liy sabab mbir bi ñi nga xam ne dañuy gént nag di ko yëg te bu ñu nekk seen alaaj du ñu yëg dara xamal ni du tawat ndax bu dee tawat moom bu dee tawat dëgg ka ngay gént ak nga bay gént doo yëg bànneex mais da sa am rab yoo xam ne dañu fiir bu ñu lay géntloo da ngay yëg bànneex mais boo nekk sa borom ko doo yëg dara te ñu bëri ñi muy dal bu ñu ñaanloo si wàllu rab def leen dimbali solution am donc mu am ñeneen ñoo xamante ni aussi dinañ koy yëg mais fokk sëy bi aw yoon pour ñu mën ko yëg kooku nag foog nga am nekk ak jàmbaar bu dul loolu mbir mi lay des kon foofu dina am fu muy toll fa xam ne ku góor kay faju bu dee gis na ni li koy waral mooy maanaam allah jéemay néew doole ba nga xam ni nam ko war a jote du ko jote noonu su boobaa ku góor ki mooy faju wutaat ay feem nag kon loolu mooy yi nga xam ni gis nañ ko si ay yu mën a sabab mbir mi tegtal yi nag bari na li siy solution bari na bu njëkk biñ si tegtale mooy di lekk li ñuy wax pamplemousse moom nit ñi xamuñu ko mais bokk na si li yokk yëg-yëgu nit soo dee jël lu mel ni banaana aussi baax na day yokk sa yëg-yëg mais ñu am benn supp bu ñu leen di tegtal tey muy supp boo doy waar
ñu koy tuddee la soupe qui attise le feu moom mooy tàngalaat mbir mi boyalaat fourneau bi soupe bi nag dañ koy digal jigéen ñi nga xam ne dañuy jànkoonteeg jafe-jafe boobu en tout cas bu fekkee tawat la boo xamante ni lu mën a saafaraw la boo ko dee jël si kàttanu yàlla na leen ba nga commencé di am sensation soupe bi noo koy toggee ndox rek lañ koy toggee nag du am diwlin su ko defee foog mu am laaj da ngay jël laaj bi ak soble bi ak persil bi nga fejar leen ba mu sew nga def si biir ndox mi teg si taal bi su ko defee dëbb sa poobar ngay cof rek def si jël sa jinjeer bu toll nii nga gratter ko ba mu nekk pour ndax nga tàbbal si biir jël si sungufu fenugrec bi lu tolloo kudd bu ndaw nga def si jël ñetti doomu limon nga pajal ko si biir jël sa concombre fajar ba mu sew nga def ko si su ko defee bu commencé bax moom du yàgg si ndox bi juróomi minute da nga koy bàyyi mu bax 5 minutes su ko defee nga naan ndox mi lekk lu ñu soo ko dee fal def lu bon saa yoo reeree yàlla mën na dimbali mu yokk say yëg kon loolu baax na bu dee nag jigéen ji nga xam dafay gént mu koy dal kooku dafay fexe ñaan lu si wàllu rab bu tàggook rab bi rek si kàttanu yàlla mën na ko dimbali mu delaat fa newoon rab nag lu naqaree faj la bari na ñoo xam ne dafa leen di téye ñii yollu foofu si anam boobu la leen téye ñii dañuy sëy duñ mën a am doom mu téye leen ak yeneen kon mbir la boo xamante ni jarul écarté mu am nag sunguf su doy waar lii cuuraay la yu doy waar loo xamante ni daa ngeen dégg ñuy tudd cuuraayu faasux ni sawara di lakke ni noonu lay lakke jinne mais sunguf sii mu waraw faasux sunguf la bu ñu tuddee sunguf dalal jàmm si xarum tabaski lañ koy liggéey kii def naa moo tax jinne yi xaw maa ragal temps yi moom waxuma la sax ñu jox la ko yow nga sangoo ko ñu am luñ ko boole jox la ko mais buñ ko defoon si ndox rek nga sëlmu si laal si ndox mi sëlmu rek boo doon ndox si mbedd bu lu jëndee te yow day dalay moytu kon mu lu doy waar kon mbir moomu dafa jar a taxaw wut saafara bu ñu tënkee dañuy wax ne donc ñàkk yëg bànneex si sëy dafa mel ni koy sabab mën na nekk si xarfal bi ñu xarfal ko jigéen ki muy excision mën na nekk mbiru tawat yu mel ni diabète mën na nekk jàngoro kajoor mën na nekk ndoxum siti mën na nekk aussi koo xam ne dafay seere lu bëri mën na nekk amoon ay soccet dagg ko comme ku ay soccet dagg ko buy sëy muy metti mën na nekk rab mën na nekk aussi koo xamante ni ka mu nekkal moo desee moo ko pocc moo manqué feem kon ñu leen di wax ni soo jubloo si mbir moom rek fexe ba loolu am saafara li si daal di yomb supp bi nag mooy bii rek moom dana am concombre dana am persil dana am limon dana am soble dana am laaj dana am poobar dana am jinjeer dana am fenugrec si kàttanu yàlla boo ko defee yàlla mën na dimbali ñëw si question yi nit ñi di tey ku njëkki moom dafay laaj mu ni question yi nag bari nañ temps yi bari goo xamante ni fokk nit ñi di patienté mais na leen wóor ni ku si nekk nañ ñëw sa laaj tontu ko bu soobee kii dafay laaj application bi nga xam ni moom laa defaroon ba nga xam ni tey boo ko téléchargé rek si Play Store émission seen wér-gu-yaram bu la rëcc rek mën ko seetaan foofu ñu ngi ko tuddee application seen wér-gu-yaram seen bi S la EN wérgi WERGI yaram YARAM seen wér-gu-yaram donc wérgi bi amul U donc GI la soo ko téléchargé si Play Store foo mën a nekk am sa Android téléphone Android mën nga seetaan émission bi ñaareelu question bi
am na it benn télé moo defar tudde ko Samba Mara TV d'ailleurs wax naa ko sax suma élève nee naa leen ku si feebarate ba toog sa kër sax am na si yenn cours yu may def cours mathématique wala SVT dama koy filmer en direct si télévision boobu nga xam ne su may def cours yow même boo jàng siwul ndax da nga tawat te toog sa kër mën a xool boo ubbee sa ordinateur mën ngaa seetaan cours bi en direct kon je pense que application wala télé la waxante ni maa ngi ko liggéey man sama àll bopp en streaming te yaakaar naa ne bu ñu ko gënoon a étudier tey dina tax ba lu bëri mën naa saafara si wàllu njàngale mi ndax ay cours à distance même mën nga ko si def. ñaareelu question bi kii def ni je ne suis pas complètement impuissant mais je tombe vite moom nee na daal néewul kàttan à 100% maanaam yoomul maanaam amul impuissance mais daal moom bu soxna si yëngatoo rek moom àgg na suuf muy wut solution yi nag bari na persil bii di ko def infusion baax na lu baax la pour saafara mbir mi di lekk benn nawe buñ toggul lu baax la boole limon bi ak nen bi aussi solution la donc solution yi bari na donc boo si jël rek yàlla mën leen dimbali ba loolu ngay jànkonteel saafaraw ñetteelu question bi kii def ni moom daal saa yu ànd ak soxnaam ba noppi soxna si day bu jugee rek soxna day fomp maniw bi muy laaj ndax loolu du ko teree jël ëmb waaw am na jigéen ñoo xam ne bu ñu sëyee bu ñu jugee immédiatement maniw bi day génnaat soit maniw bi mën na oyof trop soit aussi ñoom ñu xat ba nga xam ne léeg-léeg dem bi day jafe moo tax ñuy recommandé jigéen ñi bu sëyee ba noppi bu bëggee doom dafay tëdd lu mu néew fanweeri minute soog a jóg ndax même bu jugee fomp am lu génn dina am lu des te fomp bi sax léeg-léeg mën naa ñàkk mën ngaa sëy tëddaale ko ndax liñ naan le vagin se nettoie seul kanam mooy nettoyer boppam donc mën nga sëy tëdd bu la neexee ba bët set nga jug sangu amul problème kon foofu lañ di tàggoo leen jox naa seen émission jërëjëf